Touba yi ma jëm si woon ci sëñ Mandoumbe jaar ci sëñ Daaru Musi ak sëñ Gaawaan ay bokki sëñ Touba lañ sëñ Masamba yi sa jeey noonu sëñ Masamba maam Seex Anta Mbàkke daa amoon tawféex ci sëñ Touba bu ko sëñ Touba masaana seen day muuñ wax ni wa maa tawfiiqi illa billah sëñ Touba da koo bëggoon maam Seex Anta Mbàkke maam Seex Anta soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi ko meññi maam Ibrahima Awa Ñang doomi maam Maarama ko jur ñoom nii lañ bokkee ak borom Touba ñoo bokk way jur wu góor waaye ñoo bokk way jur wu jigéen soxna Anta Ndiaye Mbàkke Ibrahima Awa Ñang Maaram ñi ñooy way juri maam Seex Anta Mbàkke nii la sëñ Gaawaan bokkee ak borom Touba mook sëñ Afe ñoo bokk ndey ak baay Afe waaw mut ñang sëñ Ahmadou Mokhtar Ñang ma sañcoon Afe la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali tuddee sëñ Touba mut ñang la ko daa wooyee sëñ Afe li mujj dégg sëñ Touba wax ko sax wax nañ ni mooy na Afe di jiite ba gàmmu ga fi ma daa taxaw na fi taxaw di jiite ba gàmmu ga daal di fatu loolu lañ mujj dégg mu génne ko ci làmmiñam sëñ Afe waajur sëñ Saliou Mbàkke mu sëñ Afe jàmbaar ji ci njaareem yàlla na fi yàgg te sëñ Saliou Afe sëñ Afe ak maam Seex Anta ñoo bokk ñaari waajur ndeysaan mooy waajur sëñ Saliou Afe mu baax mi kenn du sëñ Afe loolu lañ mujj dégg sëñ Touba wax ko laa la wax moo tax sëñ Moussa Ka ma waxoon ni sëñ Touba ak Ceerno seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke sëñ Moussa Ka moom moo waxaat ni maam Anta Ndiaye Mbàkke wàcc na jur na bu yaaram jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram gàlliwu leen ci maaram parce que jur na bu yaaram ba mooy maam Seex Anta Mbàkke ilimaan ja mooy sëñ Afe mi sëñ Touba wax ni na ma remplacé ci jàkk ji lii la mujj wax keroog lañ ko mujj gis na Afe di jiite ba gàmmu ga la mujj wax booba lañ ko gëj a gis fi ma daa taxaw di jiite daal na fi Afe taxaw kooku maam Seex Anta bokk ñaari waajur mooy waajur sëñ Saliou Mbacke ñaanal leen ko mu yàgg fi sëñ Saliou sëñ Afe yàlla na fi yàgg daa innové kër sëñ Afe yàlla na fi yàgg sëñ Saliou Afe sëñ Saliou Afe yàlla na fi yàgg te mu ngi fii ci Njaaréem sëñ Masamba yi sa jeey lu waajur di defal doom sëñ Touba ko defal doom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la lu waajur di defal doom rek sëñ Touba ko defal lu mag di defal rek sëñ Touba ko defal lu sëriñ di defal taalibe sëñ Touba ko defal sëñ Masamba radiyallahu ta'ala anhu sëñ Touba ko leewu tudd gannaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali borom Daaru Karim bi mu koy tudd day wax nañ ni daa doon ci yonent bi gën a waale jamono 32 ans boo demee ca diwaanu sëñ Masamba ba da ngay fekk ñu bind ca wulida bil asnaami wulida bil asnaami daa gën a waale jamono bañ jë sëñ Masamba yi sa jeey mu bëggoon borom Touba ba jeex ci moom sëñ Touba laaj ko loolu mu ni ko mel ni yow mu ni ko faat nag waaye ku la séenati xelam dina dem ci man sëñ Masamba yi sa jeey cey maami soxna Astu Gaawaan waaye nga wax sëriñ Mandoumbe xabbaan sëñ Mandoumbe xabbaan nag sëriñ Moussa Ka nee na mook sëñ Touba noo bokki ndey te bokki bàyyi ci wàllu maam ak wàllu bàyyi Seex Moodu jël mbokkam nga jaay jënd ngërëm la wàcc na tey sëñ Abibu sa maam daa dégg nga li mu wax sëñ Moussa Ka waaw mbokkum sëriñ Touba am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey ja du sëyaan ci Mbàkke Balla xejj na maam astawaalooy ndeyi maam jaara ñooy mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadou Daam Mbàkke bu soobee yàgg na cey maami sëñ Habib Mbàkke moo jëkk a jël junniy dërëm teg ca wurus wun naan ngalam jébbal ko Seex Bamba magam mooy li nga doon wax léegi sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Amadou Ndumbe Xabaan 40 ans la takk der gi lim tar bi sëñ Touba kenn tar bi yu ko sëñ Touba mais li yéeme ci sëñ Mandoumbe mooy sëñ Mandoumbe bi mu demee ba am 75 ans sëñ Touba 6 ans la ko magee 6 ans la ko njëkki àjjana 75 ans yi sëñ Touba dund la sëñ Mandoumbe dund 6 ans la ko borom Touba magee moom la ko njëkki àjjana Poroxaan fa maam Jaara bu so des fa la maam Seydou Matu Mbàkke way juróom bu góor des ñu jël ko jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi ma ba yóbboo mag ñi foofa ngir aar leen bañ ñu faat leen ginnaawam mbaa tubaab bi songu leen ginnaawam bi leen maba yóbboo foofa ca xarem yooyu mu doon toj dëkk yooyu mu doon toj te xarel lislaam ca jihaad ja foofa fekk sëñ Mandoumbe baayam dalal ko jàngal ko di ko jàngal ba mu sori ñu dem Poroxaan mu faatu Poroxaan la maam Seydou Mati Mbàkke Seydou Mati ndaw la tudd Saint la tudd mais Seydou Mati lañ ko doon wax Sayer Soxna Bousso mi bokk ak Ahmadou Soxna Bousso mii ma la wax ñi mu meññi ndey ak baay
Sayer soxna Bousso moomu moo meññi Seydou Mati Ndaw moomu mu meññi sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan lii la bokk ak borom Touba. est-ce que ka ñuy wax soxna Bousso di soxna maam Maharam moo jur Ahmadou soxna Bousso Sayer soxna Bousso Saïd la tuddoon moom it Sayer soxna Bousso jur Seydou Mati Ndaw ñu jël Seydou Mati moomu meññi sëñ Ahmadou Ndumbe ñii la yëf yi demee mooy mbokkum borom Touba. macha allah waaye dégg nga li waykat bi wax. Seex moo du jël mbokkam gajaay jënd ngërëm la wàcc na parce que bi waajuram wàccee liggéey ci Poroxaan dañ koo jël moom sëñ Manumbe fa saa si rek jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax sëñ Manumbe diggante baayam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëñ Touba la ma sa nekk xamul feneen ci ñetti loxo yi la ma sa jaar ci àdduna. moo tax ñu naan la tarbiina si Amadou Bamba 40 ans waaye li yéeme ci moom moo yoroon dundub kër sëriñ bi. sëñ Manumbe moo yoroon dundub kër sëriñ bi waaye li yéeme ci sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan ak pas-pas baak fam ne mooy bi mu demee ba war a wàcc liggéey dani rus naa yowmal xiyaam dekki jot sëñ Tuubaa woote may dekkee fu dul ca daara ja nég leen ma dellu dee day faatoo ji. allahu akbar. mooy maami sëriñ Mamor Habib. sëriñ Mamor Habib Mamor Habib kookoo bëgg maamam nag. sëñ Mamor Habib. sëñ Mamor Habibu. sëñ Mamor ndeysaan wax nga dëgg. sëñ Habibu way juróom ak sëñ Abdourahmane ak sëñ Abdou Ummi. sëñ Touba moo ni sëñ Manumbe jógal nga dem sa borom nee na di nga amaat ñetti doom. allahu akbar. ah sa borom nee na judul alxuraan nag borom Touba rek ko daa wax de. sa borom nee na. jógal nga dem Manumbe jógal nga dem sa borom nee na di nga amaat ñetti doom. mu dem am sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Ummi sëñ Modou Habib sëñ Modou Habib mooy caat ma moo jur sëñ Mamor Habib mi ngeen xam. jàmbaar yi sëñ Manumbe jooju. waaye ak bëgg maamu sëñ Manumbe. waaw moom sëñ Manumbe rek lay xëy. mën nga sëñ Saliou sëñ Saliou surtout Cheikh Abdou Oumy sëñ Cheikh Mbacke nga xam ne sëñ Xabbaan mu sëñ Abdou Oumy mooy waajuram man de Saliou ma envoyé message di teewlu jotaay bi ndeysaan di am mbégte lool sëñ Cheikh Mbacke waaw sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Ummi sëñ Modou Habib ñooy ñetti doomi sëñ Manumbe yi nga xam ni borom Tuubaa ko wax ni demal di nga leen am. moo tax ñu naan sëñ Mamor Habibu. sëriñ Mamor Habibu sëñ Habib mooy caatum sëñ Manumbe moo ko mujj doon xalifaam ci ay doomam. est-ce que. moom mii sëñ Manumbe sëriñam fa la yaakaar àdduna ak jëwriñ nga tol bi yaa ko moom sëñ Manumbe Xabbaan jihaari baykat metti na sëriñ Bamba ko jox mbindum loxoom ni ko sasal ma say moroom ma dundumbe jëwriñ nga yaa ko moom jihaari baykat metti na mboolem murid bay na pataar bay Mbàkke baari ay sambar seexal na seexi bala joor bena jimaaro ki wanaar wallaay loolay yàgg na bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci joor seexal na seexi bala joor réewi saasal makk na dundal nga réewi Sénégal Ahmadou Ndumbe yaatuwaar te mbay ma wuutu na jaar xandoor la bu wàcc na ci waar uy Mbàkke balla wàcc na ku sopp Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan yaatuwaar bay na pataar bay na mbayaar bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay Mbàkke baari ay sabar lu masa wali nangu bena jimaaro ki wanaar lu masa wali nangu na bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci joor seexal na seexi balla joor ba réewi saasal makk na dundal nga réewi Sénégal si Manumbe Xabbaan jàlle nga ñëpp yaa di gaale yaa di gaal dugub bi suuna yaa ko yaal loo masa wolli nangu na sëñ Bamba ko jox mbindum loxoom ni ko sasal ma say moroom jawrin nga tool bi yaa ko moom jaari baykat metti na mboole murid mu ni leen maam Cerno mbat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bamba tukki na barke borom Tuuba alaaji Paap waaw yaa Oustaz alaaji Paap alaaji Paap
yaa Oustaz Alaaji Pape yaa Oustaz sëñ Saliou koy Samb waxtaanal at mu jot Cheikh Mbaye Gueye Alaaji Pape yaa sëñ Oustaz Saliou Samb mi fu mu ne woon wallaay moom dafa dégg xasida yi macha allah dëgg la ba pare dégg mag ñi Sëriñ Moussa Ka lii mu bind wolofal dafa jafee liir ak a jafee mokkal noonu la koy ràbbalee di dugg ko génn na yàlla fa la jàpp amiin yaa rabbi na yàlla guddal sa fan amiin yaa rabbi léeg-léeg Modou Fall wax démb léegi Oustaz Assane wax ko boo toogee ay ñu am xel